asalaamaaleykum mbokk yi suivre chaîne bu mag bi di Bawol 24 tey nag dañu ñëw fii Tawfekh Bousso seet si fi benn kilifa bu mag boo xam ni macha allah kenn dootu ko nattable ci réew mi muy Serigne Saliou Diouf Mara Tawfekh Bousso la ñu koy faral di dàkkantale ngir xam-xamam boo xamante ni bii nii macha allah mi ngi koy jëfandikoo ci anam bu mu gën a selle di ci jàppale nag ñi nga xam ne suñu borom boole na ko ak ñoom tungu ni du teew ñuy nataal kilifa gaa ngi tey moom lii moom baaxoo nañ ko def ak yow tey ñu ñëw ba sa kër seet si la ndax ku la xam ni yow doo nit koo xam da ngay dem ci plateau yeeg yenn yi tey nag ñu ni faaw ñu ñëw seet si la sëñ Saliou ndax gëj la gis xaw fi gëj tadu yoon ndax kilifa gu mel ni yow cib gox à chaque instant dañ ko war di seet si di weccoog moom ay kàddu ñu ngi lay ziar sëñ Saliou. ñoo ngi la koy delloo bu baax tubarkalla xanaa di leen nuyu bu baax tey jéglu nag coono yi ñu leen di teg ndax fa ngeen jóge sori waaye loolu dañuy nuyu suñ Muntaxa yàlla suñu borom yàggal ko fi lool suñu kilifa ba lépp loo xam ne naal na ko ci liggéeyal ko Seexul Xadim yàlla suñu borom defal ko comme ni mu ko bëggee di nuyu mboolem képp koo xamante ni ne yaa ngi dégg suñuy kàddu di la jaajëfal it nag ak mboolem ñi nga àndal waaye maa ngi jaajëfal ñi nga xamante ni ne ñooy suñu kilifa mooy Cheikh Mamadou Diouf mu Cheikh Seydina Ñing di ko nuyu bu baax a baax di ko ñaanal yàlla suñu borom yàggal taxawaayam ba lépp lu mu naal daal suñu borom defal ko comme ni mu ko bëggee mbay. ayca kon dara du changé waxtaan wi dañuy daal di jàll ci biir defe ko comme ni ñu ko daan defee question yi dàqante réponse yi daal di ñëw ñu teg mbir mépp ci yoon ayca sama caméraman topp ma ñu jàll. Bawol 24 DJ Mbaye normal ci présentation bi tey nag comme ni ma ko waxee dañu ñëw seet si jàmbaar joo xam ne kenn dootu ko présenté ci réew mi muy Serigne Saliou Diouf Mara Touba Tawfekh Bousso dañu koy daal di jox kàddu gi ci gàttal laaj ko kan mooy sëñ Saliou Diouf doog a ñëw ci question yi nag ndax sëñ bi tey moom dafa bëri lu ma la war a laaj te dama bëgg ñu résumer ko waaw mu doon luy jariñ nag. jërëjëf sëñ Mbaye gannaaw bañ nuyoo ba pare xanaa di la jaajëfal waaye sëñ Saliou Diouf ab dongo la boo xam ne doxul ci lenn lu dul ci lu njub ak taalube loolu lañ gëm te loolu la ñu yaree ndax sëñ Saliou lañ ñu tuddee gon ñun amuñu lenn loo xamante ni ne war nañoo war a mën faa war a mën a jaar ba mooy mbaax ak taalube ak yaatal ak di def lu jub di def lu baax di wax lu baax te di ko digle te nekk ca waaw loolu daal lañ xam. sëñ Saliou bëri nag ñoo xam ni en général dama koy faral di wax naan leen Mara Tawfekh Bousso de boo jëflanteeg moom ba mu jox la looy raayoo xëy am xaalis moom du la jafe am ñu ni loolu mënut nekk wërsëg yàllaa ko yor. waaw wërsëg yàllaa ko yor waaye yàlla suñu borom daa mayee te lim mayee bari te yaatu ndax doomu aadama bu ne am na lu la yàlla suñu borom may ñun nag xëy na yàlla suñu borom daa dogal comme ni ma koy waxee ci télé bi rek ñun dañoo donn xam-xam. ba pare walbatiku man sama jom bopp ma bàyyi la ma donn dem tarbiju xam-xam ba ma ko tarbiyoo ba mokkal ko ba jóge fa ma jóge ñëw samp ba fi jon yàllaay tey damay defal nit ki su gisee fay ma waaye nag wàllu alal boobu nga wax ñun dañ lay liggéeyal ba nga am alal door ñoo fay xanaa xam ki nga xamante daa ñëw ne la
kaay ma liggéeyal la ba nga am téye ko sa loxo door a fay la ka la liggéeyal loolu kay yomb na wax dëgg yàlla mbay alal dama la koy liggéeyal yaa ngi dégg ba nga am alal door maa fay ci ay sarax lay jëw te kenn ku ne da ngaa xam say rawaan ñu xool ci say rawaan ya nga xamante ne moo dëppook ay sarax ya nga xamante ne moo jëm ci yow ñu liggéeyal la ko nga génnee say sarax ñu liggéeyal la nga am alal soo amee alal door ñoo fay. mais sëñ Saliou am alal googu nag fi la jafe-jafe bi ne ndax ñu bëree bëri dañuy am alal pour ñu téye ko day jafe lool alal ji day mel ni luy naaw. xam nga dafa am ñoo xamante ni ne seeni alal peut-être mën naa doon loo xamante ne lu yàlla bëgg la wala mu doon loo xamante ni yàlla bëgg ko ñun nag duñ dox ci lu yàlla bëggul duñ dox ci lu yàlla bëggul duñ def lu aram duñ def lu salte doxuñu dara ci lu tilim ñun duñ doxee noonu ñun dañ lay liggéeyal ci lu sell defal la lu baax ba nga gis teg ci sa bët loo ñu yéene war ñoo jox addiya nga jox ñu ko mbay waaye nag ci wàllu am moom dañuy dugg ci say rawaan génne la say sarax liggéeyal la ba nga am alal door ñoo jox la ñuy jox am na ñoo xamante nag seeni alal day ñëw delluwaat waaye xëy na ca ña ko liggéey la rek man sama alal soo ko yore ba ngay faatu say doom ñoo koy donn say doom faatu seeni setaat doon na ko sama alal. sëñ Saliou wàllu ubbeeku gi daan ci waxaat de ndax léeg-léeg nit ñi dañuy xëy mel ni ku umu pour nga ubbeeku xëy wuti dara di ko am day jafe trop. waaw xam nga ubbeeku da cee bari ay façon am na ñu bari ñoo xamante ne mbay dañuy am maanaam ubbeeku tuuti rek yaakaar ni ci seen i wërsëg la d'accord wërsëg day am waaye nag ubbeeku dëgg ay sangat la ci man ubbeeku dëgg ay sangat la ci man yoo xamante ne saa yoo xëyee la nga daan am day gën di yokku waaye du mos a wàññeeku lum gàtt day mel ni luy yureeku ci sa biir ci yow man ci wàllu alal noonu lay doxee ay sangat lay doon walbatiku ma samp la sa doole su fa tollee yaa ngi dégg su ko defee yow sa jëmu bopp sa alal di nga ko am ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam bu dee ci man dama lay liggéeyal nga am alal te dama lay liggéeyal it nga am nga ubbeeku nag balaa ñu la koo defal dañ lay xoolal boo xam say rawaan lan la laaj xool say sarax génne la say sarax liggéeyal la nga ubbeeku soo demee ba am xiiwal door a indi addiya bi. muslaay jamono jiin toll boo ne wàllu ubbeekook am day laaj muslaay ndax am na borom làmmeñ yoo xam ni lu ñu tudd mu yàqu am borom bët yoo xam ne lu ñu xool moom foofa la borom di jaare waaw muslaay daa baax ci lu ne mbay ndax maanaam kuy dund am na loo xam ne war nga cee jóg te it aussi képp koo xam ne yaa ngi dox ci kaw suuf it na la leer ne la am na ñoo xamante ne suñ sañoon suba nga ami gàllankoor doomu aadama yi léegi dañoo war a jóg ci seen bopp jóg ci sa bopp bi nag mooy ñag sa bopp kenn ku ne da ngaa war a ñag sa bopp góor gu baax ka dane woon su ngeen demee ba jamono naqari dee leen ñaan tey ñaanlu dañ caa agsi nag jamono bii ku jógul ci sa bopp gars yi romb la ndax am na ñu bari ñoo xamante ne dañuy xëy seen sool yi dal dara ñoru leen lu dul say gàllankoor kese mbay soo yoree téléphone bu baax ñu ne mbay de téléphone ba mu yore ndam seere commencé di commenter ca télé ba ndax ci téléphone bi di ci wax ba téléphone ba toj wala ñu sàcc ko wala mu wadd la loolu yëpp làmmiñu doomu aadama yi la ak ñi nga xamante ni ne dañuy jóg di la gàllankoor waaye bu dee ci man la nag dama lay defal muslaay boo xamante ne da lay aar ci kanam aar la ci ginnaaw benn doomu aadama mënu ci yow dara ma walbatiku samp la. waaw gars yi nee nañ bayre moom macha allah yaa ngi ciy def lu doy waar bayre pour nit ki nga xam ne dafa xewi ak ki nga xam ne sax xewagul bëgg a nekk au top comme ni ko xale yi di waxee nekk ca kaw noonu itam nga mel ci wàllu bayre njaay. xam nga bu dee bayre njaay daa am naa ci ñaari façon yoo xamante ni moom lay liggéey man dama lay defal bayre njaay boo xam ne su fekkee da ngay jaay fa nga nekk dina am mbooloo yoo xamante ni ne ñooy jóge fu kenn xamul di fa ñëw di la ràng gauche ak droite am na ñoo xamante ne da ngay gis nga nekk ci benn bitik di jaay la ngay jaay moom la sa morom bale di jaay te yéen a dend waaye da ngay gis ñu ràng sa bitik bu am ku nekk ca biti di xaar ki nekk ci biir pour mu jënd mu mën a dugg pour jënd bayre la boo xamante ne day ànd ak kaaraange man bayre bu ànd ak muslaay laay def ndax ku ma defal bayre bu àndut ak muslaay du sotti man noonu lay kon loolu bokk na ci lu muy faagaagal nit ñi ki nga xam ne dafa bëgg bayre maanaam nekk ci mbir wala nekk ci koñ kenn du waxtaan dara ba tudd la sax ndax sax ñàkk xorom ak ñàkk bayre nan nga def ak moom. bayre daa baax mbay waxuma laa dara sax waaye maanaam waxuma laa kuy jaay ak ku dul jaay bayre bu ànd ak muslaay daa baax xam lan moo tax mu daa baax ñaare da ngay am bayre bu ànd ak muslaay di nga gis koo xamante ne yow si jëmmu bopp danga koo neex bayre ba ci boppam moo ko jàpp mu ñëw yëkkati alalam may la wala mu yëkkati terrain may la wala mu yëkkati oto may la te jëriñoo ko dara da laa gis rek bëgg la te yàlla rek tax bayre ba téye ko ba amatul jàmm mu yëkkati alalam di la jox kon du question ne maanaam ku amul kuy jaay wala ku dul jaay déedéet bayre daa baax ci doomu aadama
parce que ñi la bëgg ñi lay gis di la bëgg kilifa dina la gis bëgg la ku dul kilifa dina la gis bëgg la jinne yi dinañ la bëgg doomu aadama yi bëgg la kon bayre daa baax ci doomu aadama waaye bayre bu ànd ak muslaay laay def man Saliou. ku jinne yi àndal de moom daanaka say mbir moom bu dee jinne yu baax day daal di gën a baax gàllaaju sàcc ndax jamono ji léegi da ngay dajale say mbir ba yaakaar yaace ne sàcc jaar ca ruq ba yàqal la lu baree bari maanaam jël la nga xam ne bàyyi woon nga ko fa wala la nga xam ne yaa nga ko yoroon di ca liggéey di ca suturlu ngir sa njaboot sàcc jaar fa ni ko tungaañ yóbbu gàllaaju sàcc pour ñu bañ la sàccal. xam nga mbay gàllaaju sàcc defe naa laar bi ma ciy liggéey ñu bari xam nañ ko ndax dafa am laar boo xamante ni moom laa lay liggéeyal ci gàllaaju sàcc gàllaaju sàcc laar bi nga xamante ni moom lañ lay liggéeyal ci sa tur lay doon ñu liggéeyal la ko bu dee magasin la bu dee bitik la bu dee kër la da nga ko fay installé waaye galaaj boobu noonu suñ la ko liggéeyalee ba nga installé ko fa nga ko installé keneen koo xamante ni ne bokkul ca kër ga wala bokkul ci sa alal ku la wuutu foofu doon ab sàcc heure ba nga fa dugg heure boobu waxtu boobu mooy dellusiwaat mooy gën a yeex kàkkatar ndax ci bopp kàkkatar lañ koy liggéeyee ba pare door koo soox ab laar lay doon dañ la koy génneel ay sarax defal la ko laar boobu noonu amul weexal sarax ya dong moo ca jëm waaye laar bi may def doo joxe weexal sarax ba nga xamante ni moom lañ lay defal moom lañ la ciy def jox la laar bi nga installé ko fa nga ko installé képp ku la fa wuutu dina la fa xaaraat. d'accord bu ñu nee gàllaaju sàcc ba nit ki duñ la sàccal ki ñu jot a sàccal mu bëgg ci am ay mbir yu leer ngir sàccam feeñ. ñaari mbir dañ ko ciy def muy xabtal bu gaaw képp koo xamante ne dañ laa sàccal nañ déggante téléphone man ak yow nga génnee sarax bi lam la sàccal dina ko indiwaat ba fii. lam la sàccal man barki dem lañ sàcc sama fosu mag bi de bul yaakaar ne sàccuñ ma de sàcc nañ ma de waaye bi ñu añ lañ ko indi ay boru 2 heures ñaari xelee ko indi man kay woo nga ma ni ma dañu sàcc sama fas fii ci kër gi ay ree jàpp ma lool sëñ Ousmane ndax koo xam ni macha allah kilifa gu mel nii waaye sàcc it dañuy jóg dañuy jóg ndax am na ku ni ma sàcc am na lu ñuy programmer bu ñu ko defee maanaam ak lu sécurité rëy ak lu kaaraange rëy dañuy ñëw waaye day tax nga gën a fagaruwaat. sàcc nañ sama fosu mag tëb miir bi yéeg ci biir ñëw dajji bunt bi yóbbu ko te boobu maa ngi fii ci kër gi maa ngi leen di gis waaye damaa leer ne ma liñ ko yóbbu te di ko indiwaat moom jarta yàq sama nelaw ndax waaw moo tax ma nit jóguma ndax xam naa ne ci guddi gi boobu bi ñuy dajji maa ngi dégg waaye xam naa ne lépp luñ fi jël rek après dinañ ko indiwaat loolu moom amaluma problème moo tax soxna si ba ma wax ma ne ko bàyyil noonu yaa ngi dégg indiwaat nañ ko fas waa nga ne waaye sàcc moom luñ la sàccal su fekkee sàccal nañ la ñu mën a déggante nga génnee sarax bi dinañ ko indiwaat suñ ko indiwaatul bu ma fay. jërëjëf ñi nga xam ne dañuy faral di am yaakaar am na ñoo xam yaakaar jigu leen de. yaakaar ci luñ leen war a dig dinaa la indil xaalis dinaa la yóbbu nga tukki dinaa la jox nangam dinaa la may nangam ba ci dinaa la takk nga dig ko jigéen yaakaaram tas jigéen fas yéene xaar dara wala góor fas yéene xaar dara mu tas yaakaar juy tas noo ci def. waa yaakaar guy tas daa am ay lu bari loo xam ne mooy dal doomu aadama yi léegi ndax yaakaar guy tas xëy na ñaar mën na caa nekk mën naa doon rab moo lay yàqal mën naa doon it da ngaa tilim am na ñu bari ñoo xamante ne dañoo fees del tilim ba seeni buntu sakk ba lu ñu yaakaar mu tas fu ñu jublu loolu du sotti waaye su boobaa da ngay ñëw nag sangatu ubbeeku su ko defee say lépp dina doxaat bu dee rab la nag da ngay jóg ci mbiru rab it nag faru rab da lay yàqal ba loo yaakaar moom moo koy tas moom faru rab da cee bokk am na ñoo xamante ñoo ngi tukki bitim réew dañ may dégg am ñoo xamante maa leen lijjanti ba ñu ami kayit ba dem am ñoo xamante ñoo ngi bitim réew war a ñëwaat Sénégal loolu yëpp ñoo xamante ne dañ ma koy faral di woo ci mbiru tëju da ngay dem ba bitim réew gën a tëju. loolu de moom toog ci réew mi da koy daal di gën lijjanti sa bopp ba pare. wallaahi wàllu jubóole da ngay gis ay soxna yuy sëy ci kër yi moo xam ñu nekki wujju wala ñu nekk leneen ay wujji peccorgo mais ñàkk juboo am ci seen biir kër gi xuloo suba xuloo bëccëg amit ñàkk juboo ci biir njaboot gi ak ñàkk juboo ci bërëbu liggéeyukaay yi wàllu ñàkk juboo lan nga ci man ngir jubale leen ñu tege ci yoon. bu dee jubale mbay lu yomb la te gaaw da ngay wut xobu new loolu moom dama koy joxe sëriñ si dégg ko waaw dama koy maye loolu moom dama koy joxe moom xobu new ngay wut bi nga xamante ni xob bi nga xamante daa jàkkaarloog penku bi nga dagg fa benn xob bi nga xamante daa jàkkaarloog beneen xible bi nga dagg fa beneen xob ba ñeenti xible yi mot ci koñ bi nga xamante ne ndax garab bu ne xob dina jàkkaarloog xibla nga daal di koy dagg soo ñëwee nga dëbb ko ba mu mokk nga gas ci diggu kër gi ba mu xóot balaa ngaa sotti sunguf si kër maanaam nit ku ne
képp koo xamante ne xam nga turam te mu nekk ci biir kër gi nga bëgg ñu ànd boole ko ca tur ya baamtu tur ya tufli ko ci biir kàmb bi ba pare door a sotti sunguf si suul ko ca biir kër ga géej naa ci Serigne Touba Mbacké na xob ya àndee noonu la ñu àndee kenn du dem bàyyi sa morom man Saliou maa la wax loolu. loolu de rëy na loolu moom addiye la léegi dañuy daal di àgg ci wàllu nag boole ndax nit ak soxnaam yenn saa yi pour ñu gën a neexoo gën a ñàkk sëy ba ci ñi nga xam ne dañuy nekk ci bërëbu liggéeykaay bëgg a jubóog kilifa gi ñuy liggéeyal gën a neexoo kilifa gi ñuy liggéeyal. xanaa xamoo ne am na liggéey boo xamante ne mbay ñoo ngi koy def nga bàyyee ko xel ci palaasu liggéeyukaay yi nga dugg ci palaas poste ba nga xamante ne moom nga yor baax lool ñu bari doon ko doon xëccoo te mënuñ koo jot yow ñu jox la poste boobu nga gérer ko jógal ci sa bopp bu baax a baax samp fa sa bopp mbay da ngaa war a samp soo sampee sa bopp kenn du la fa jëlee waaye soo ko defu dina la leer ne banque bii nga toog nii nekk ci sa bureau am na koo xamante ne mu ngi sa ginnaaw di dajji buntu yi ngir fekk si la fi nga nekk nga jóge fi loolu moom na nga ko bàyyi xel bu baax a baax a baax waaye nag ñu bari duñ ko dul xam ndax dañ fay nekk faa nekk ba jóge fa door a dem ñaanlu ji waaye avant nga fay jóge nga waroon a ñaanlu samp sa bopp man bu dee man la dama lay samp ba patron bi nga xamante ne mooy sa patron du la fa jëlee. léegi ci sëy bi dañ ciy dellusi jëkkër ak jabar gi nga xam ni bëgg nañ neexoo ci seen wàllu sëy. waaw ki nga xamante ni ne maanaam da ngay sëy te nekk ak sa borom kër noob ba nga xamante ni ne mooy jubbale sa digganteeg sa borom kër ba dootu leen am benn gàllankoor booba baax na man nag du ma defal kenn noob boo xamante da nga koy lekk wala da nga koy def wala ma defal la noob boo xamante ne day toroxal sa borom kër wala naka su dul noonu déedéet jubbale laay def ak boole dama lay booleeg sa borom kër ba dootul takk kenn si àdduna man mën naa ko man Saliou. waaye sëñ Saliou itam yow yaa fi nekk di liggéeyal jeeg ji nga xam ne seen jëkkër yi da leen a ragal nga yor ab aawa ragal ko Ousmane ku ci yor ab aawa ragal ko bëgg a takkum ñaareel waajaa ngi nii bu soobee suñu borom bu la defalee ñaareel boo xefee muy aaw bi muy jëli ñaareel bi bu dem ñetteel nga bëggit la même chose loolu yi nit ku ci doy waar la ba pare bëgg a wax fii. waaw loolu mën naa am xam nga su fekkee da ngaa bëgg a takkum ñaareel yaa ngi dégg te ñemewoo sa aawo loolu moom mën naa nekk mën naa laa liggéeyal sa aawo boobu soo moy tuut wareef ya nga xamante ne moo war a dem ca ñaareel ba moo koy jaayante sax ñëw teg ko ci say loxo moo lay gën a bëgg ñaareel ba loolu moom ñëpp xam nañ ko fi waaye nag day dépôt ci lu baax rek man moom ci lu baax rek laa ciy dox waaw ndax damaa bëgg a takki soxna loolu moom lu baax la damaa bëgg a boole sama digganteeg sama borom kër pour ñu am jàmm loolu moom lu baax la waaye nag lépp loo xamante ne ñoo ngi ko ciy def rek su ma la génnelee sarax yi la nga ma war a jox moom téyel ma ko nag après lay doon. sëñ Saliou pat xam nga mooy noppi. waaw ci coow lu rëy ñu di la tudd ci li xóor gu rëy waxuma la police ak gendarmerie mais addina di la wër coow li ni kur parfois ñu dégg ko jékki-jékki coow li ni xërëm du mujj fenn. loolooy fay coow soo déggee ñu ne basal fay coow la gën a mënee xëy na nag maanaam dama cee bari lu ma ciy def. dañ la cee dégg nag moo tax ma dugg foofu. fay coow loolu moom bari na ci ñi nga xamante ni ne am na sëriñ yu bari yoo xamante ne dañuy ñëw sax di ko sàkku ci man maanaam loo xam ne moom ay la loo xam ne fitna la loo xamante ne mën naa jurit fitna ma teel koo yegg nga mën a génnee sarax yi coow la yem fa. ki këpp keesu état bëgg coow la yem fa. nañ déggante waxuma këpp keesu état waaye na yenu état xool nañ dégg man lu indi fitna loo xamante ne day indi coow loo xamante ne day indi maanaam lu saytaani dugg man dama caa sawar ngir fay ko man dama caa sawar it ngir kenn dootul indi ay kenn dootul indi benn problème lépp lu ma ca mën dama koy def. na leer nag Ousmane bu ñuy wax fay coow moom ak tëj gémmeñ moom bokkul ak ñi lekk ay xaalisi tontini jàmbur nattub jàmbur nga ni ko tungaañ lekk naan yàlla baax na wala soit que ñu dénk la alalu daayira wala ñu jox la xaalis la takkaloo jabar nga dem lekk ko dikk naan damaa bëgg a tëj lu seen gémmeñ loolu moom sëñ bi du ci dox dalay seetaan sëñ bi ki bëgg ndam ndax xam nga ñun dañoo bëgg ndam ci côté liggéey bëgg ndam ci lépp loo xam suñu borom jagleel nañu ko suñu dund mooy ñi nga xam dañu nekk ci ay concours ak élèves yi ba ci mbëri làmb yi nawetaan yi ñi nga xam dañu bëgg a nekk champion. waaw xam nga su fekkee ci mbiru mbëru làmb yooyu nga dugg dama la ciy jox ñu bari waaye nag du ma la tuddal ay tur waaye nag am na lu ñu bari ñoo xamante ni seen ngemba ngeek man maa leen samp man Saliou soo duggee ci biir gaa yaa nga fa yaa ngi dégg mbëru làmb man dama lay samp su ma la sampee ba pare assuré la mbay soo amee combat man maay daan waaye daano yow da ngay dem présenté wu rek su ma la naree daan na la bu yàgg. tëji camp yaa ci aay de. waaw bu dee tëji camp it maanaam nañ ñu wax jour ba nga xamante ne mooy maanaam max bi su doonee tey da nga may wax ñaata bii nga soxla. nga toog fii di ko football. barke borom Tuuba man maa lay dugalal ay bii man
te dinaa la wax ne nangami bii ngay dugal loolu su amut ruus naa jàkkaarloo waat ak yow man Saliou nangami bii ngay am man maay dugaloo maa koy assuré ci kàttanu yàlla ak mbaaxam génneel sarax yi rek nga. sëñ Saliou nag ñu jàll ci coow li rab ak jinne coow li da cee bëri ñëpp ni du benn. rab ak jinne faru rab ak jinne bokkewut faru rab ak jinne. xam nga faru rab mooy sonal nit ki. rab ak jinne. waaw rab ak jinne bokkewut dëgg la yaa ngi dégg waaye am na ñoo xamante ne rab moo leen di jàpp waaye jinne moo gën a am doole ci doomu aadama li sëriñ si gën a yab jamono yii muy borom jinne yi. Baye Zal Touba Tawfekh Bousso la dëkke terminus tata ligne numéro 3 nga joxe numéro téléphone yi nga xam ne nag ci lañ la mën a jotee ndax dégg naa ko naqaree jot nga. waaw moo tax xam nga mbay jamono bi daa naqare léeg-léeg da ngay dem ci sëriñ fekk mu yor juróom-benni numéro bi muy dóore ak numéro yi bi mu dul wuyu ak numéro bi muy wuyu ak numéro bi nga xamante ne moom voile vocale la ko féetale. yow ñaari numéro laa xam ci yow ba ma la xamee ba tey. benn ba sax far dem na muy Tigo ba orange bi dong laa yor benn numéro képp laa yor muy 77 984 31 22 numéro boobu noonu soo ma ci woowu doo jot kenn te soo ma woowee man ngay jot soo ma jotoo kenn man nga war a jot aw ma sëñ bi daa fatu aw ma sëñ bi nee na daa jàpp may ko tuuti xaaral tuuti yooyu yëpp ay xeetu fala ay xeetu tappale la nit ki su fekkee da nga koy jot ko soo ko jotut jàppal ne jotoo ko benn numéro laa yor menam man la amul secrétaire amul rang amul dara amul may ma tuuti sëñ bi daa jàpp ak xeetu tappale yooyu amul comme ni ñuy wax naan consultation 6000 la ki 7000 la ki 5000 daggu may ticket ndax nekkuma hôpital yaa ngi may dégg dafa day leer dafa am ñoo xamante ni yow ticket ba ngay dagg rek ngir ñaan te yow ka nga xamante ni moom nga war a ñaanal àggagoo ci moom xamoo ndax di nga ko ñaanal xamoo ndax soo ko seetalee di nga ko gis bañ naa ko ba dërëm lay seete xeetu tappale yi nekk ci Sénégal yi fii nii ci mbokk sëriñ si damaa bëgg man ñu génne ma ci ba ma set wécc bokkuma ak ñoom yoon dama lay liggéeyal soo gisee fay ma dërëm lay seete soo ñëwee su ma la gisee baax na su ma la gisul bu fi bàyyi sab dërëm yóbbaale ko mbay. jërëjëf kuy faj faru rab ci nit ki wala kuy faj ku rab jàpp war nga mën a faj ku jinne jàpp. waaw waaye nag ci ay conséquences lay doon ndax man Saliou rab yi nga xamante ni moom la sëriñ si di faj jël sungufu saafun ak sungufu ndimle ak sungufu ndar bogel nga boole ko jàmb ko ba mu mokk nga xëpp ko nit ki mu nekk fa di béréngu di caddi nga woo caméra mu koy film naan rab yi lay dindi ci xeetu tappale yooyu man dama cee nekkul man damay faj rab damay faj ku jinne jàpp ndax ku jinne jàpp am na saraxam boo xamante ni ne soo ko defalee jinne ga won ko ginnaaw mu am jàmm waaye néew ma dama lay faatal jinne gi néew ma dama lay rey jinne gi néew ma dama koy def nanga dama koy def ne ay sarax laa koy génneel faj ko ba mu wér muy jinne wala koo xamante ne rab a ko jàpp muy faru rab nag daa bari façon mën naa jàpp ku góor gi mën naa jàpp ku jigéen gi waaye fa may fajee faru rab nit du ko gis kenn du ko film lu dul man ak ki malaat ma dindi ko ba mu set génne la say sarax ba nga jàkkaarloo waat ak man doxal lu tolloog 2 weer soor a ñëw indil ma addiya bi mbay. faru rab daan nga ko faj ci 3 fan man xamoon naa ci loolu mu daan yàgg lool léegi nga di ko dindi ci 1 fan. faru rab 3 fan laa ko doon dindi xam lan moo taxoon mu xawoon a yàgg maanaam dañoo demoon a dem ba mbir mi gën a maanaam gën a gaaw ci man yaa ngi dégg ñi nga xamante ni ñooy jóge fu sori yaa ngi may dégg ñi nga xamante ni ñooy jóge fu sori daan ñëw di fi fanaan am fi 3 fan loolu nag laa bañ. moo tax ma walbatiku di ko dindee ci 1 fan faru rab ci 1 fan laa koy dindee foo mën a jóge soo ñëwee doo fi fanaan ñi doon fanaan ci kër gi ñoom laa doon yërëm moo tax ma mujjee di ko dindee faru rab ci 1 fan faru rab ci 1 fan. ki ñu liggéey ba yàqal ko maanaam Sénégal léegi dañ lay liggéey ñàkk kaaraange dana tax buñ la liggéeyee liggéey ba jàpp sa lépp yàqu. waaw xam nga maanaam soo déggee ma ne la nit ki da ngaa war a samp sa bopp. ngir ñi nga xamante ne dañ laa bañ mbay xanaa xamoo ne jëndoon nga fi vélo yaa ngi koy fàttaliku vélo booba ba nga ko waree ba gën ca koñ ba loo dégg ab vélo laa la wax de vélo rek waaye vélo ba nag ba mu koy jënd vélo boobu daanaka su ma yeboo ne la moom rek ko fa amoon ca koñ ba gisuma ko woon man mi ab sëriñ laa waaye li ma xam ay vélo xam ay oto lépp mosumaa gis vélo bu mel noonu waaye teewut vélo bi ngay dégg vélo bi moom ci damaa mujjee woo ne ma ñoo ngi tudd vélo bi avant mu may woo avant mu naan vélo bi dama ko ne vélo bi nga jënd dee waral ñu lay tudd
kon xam nga ne ku lay tudd ci vélo soo amoon oto du sotti. Sénégal de mbaam sax da nga koy yor ñu ne mbaamam mi da nga yor sa mbaam daal di ci xëy di dem ak ñu ne moom de mbaamam mi vélo bi nag dafa bëri woon coow ndax dafa wàcc rek daanaka bëriwu fi coow li xaw ma topp lool te man damaa ragal ak tali bi ma ne xaaral man gisuma lu ma xam ma woo sëñ bi waaw ndax man comme man moom yaay sama lépp ci wàllu woowu. xam nga ku lay tudd ci vélo moom bu doon oto dootuñ ko waxati waaye góor gu baax ga dene woon soo nekkee ci mbale loolu la wax de ku baax ka dene woon soo nekkee ci mbale nee na nit rombale ne la diw yaa ngi ci mbale mi nga ne ko waaw maa ngi ci mbale mi nee na su rombee demal nga ñaanlu ci mbale ma nee na soo ko defut dinañ fay rombaat fekkatu la fa mu ne la fii laa ka daan romb muy bale nekkatoo fa jeex na. jërëjëf kon da ngay ñaanlu ci ca mbale ma. kon ñaanlu daal yàqul dara ki nga xam ne sëyam dafa tas mu bëgg caa dellu. waaw jubale ba pare boole xabtal ko góor ka mu jël si ko man noonu lay doxe te def naa ko ay maintes fois ñi may seetaan xam nañ li may wax bu baax. dama lay boole ba pare jubale la ak moom xabtal ku góor ka mu ñëwaat takkaat la bu mel ni seet bu bees. waaw léegi ku góor ki bëgg a jëliwaat jabaram te rus naa dem jëli ji ko moom it doo ko defal loolu jabar ji mën a ñëw sans pour autant que muy dem. su la neexee ma liggéey ko soxna sa mu ñibbil ko far nga xamante ni moom ci boppam dootu ko jëli moom soxna sa dootu ko jëli soxna saay ñëwal boppam ndax loo xamante ni li leen di jubale moom dama cee sawar te loolu moom génneel sarax yi rek ma liggéeyal la ko mu delsiwaat soxna si mën naa delsi ku góor ka mën na koo jëli waaye sëy boo xamante ne yaa féewaloo motuma ñaari minute ca sarax ya la yeexe. kii lijjanti ay këyit mu dëgër moo xam passeport yi nga xam ne daanaka xale yi ñu ngi koy am visa nga ñaan ba sonn doo am pour bëgg a tukki. waaw xam nga mbiru tukki moom mbay defe naa ne danga ma koo laaj xanaa dangaa bëgg a leeral rek waaye yow mii sax mën nga koo leeral ndax yaakaar naa ne ñu bari xam nañ ne Saly moom na nga nekk Sénégal war a dem bitim réew ci ay sarax ngay génnee. sarax ba soo ko génnee su duggee ci samay loxo dama lay liggéeyal ba nga dem Italie door maa fay bu dee da ngaa nekk Italie war a ñëw Sénégal te amoo ay kayit dama lay liggéeyal ba nga ñëw Sénégal nga door maa fay doo ma fayee Italie doo ma fayee benn pays da ngay ñëw ba Sénégal fi ma nekk nga door maa fay ba it addiya la nag loo ma yéene loolu nga may jox waaye la ma gën a amal importance mooy naa la liggéeyal ba nga ñëw fekk ma fii nga door maa yëkkati la nga yëkkati muy addiya door ma koo jox man dama lay liggéeyal ba nga am ay kayit dem bitim réew dama lay liggéeyal ba nga jóge bitim réew ñëw Sénégal door maa fay mbiru kayit ci ay sarax laa koy doxalee. dañuy gis ne accident yi day bari lool bakkan yi ciy rot bari lool naka la nit ñi mën a def ba mucc ci accident ci wàllu gàllaaj. waaw xam nga fan yële passé defe naa ne bi ma nekkee Baol Média télé boobu waxoon naa ko fi dañoo war di génne ay sarax ndax Sénégal ay sarax ñoo ko yor Sénégal dañoo war di génne ay sarax digle woon naa fi ay kaamil yu ñu war a saraxee digle woon naa fi ceeb digle woon naa fi galaas loolu yëpp loo xamante ne am na ñu bari ñu ko def ci bi ñuy dugg ci nawet bi accident yi nga xamante ni moom la ñu gisoon nañ ko lu yàgg waaye nag génne ne woon nañ ci ay sarax te ñun ñi nga xamante ne ay kilifa lañ génne woon nañ ci ay sarax ñaanoon nañ ci ba lu bari yàlla suñu borom dimbalee nañu ba loolu amut mbir accident yeeg gàllankoor yi nga xamante ni mooy dal doomu aadama yi te ñu nekk ak ñoom ñuy gis lu bari te lu ñëwagut ñun dañuy gis lu ñëwagut looloo tax lu bari ñuy génn ci télé yi di génne loon doomu aadama yi ay sarax ba ma ko waxee ci télé bi ñu bari génne nañ ko ñu bari néew ma ñëpp génne nañ ko waaye ñu bari génne nañ ko ndax am na ñu ma woone ma génne naa démb kii ne ma génne naa tey ñu bari génne nañ ko kon nag nañuy génne ay sarax tey fonk sarax yi tey yéenante jàmm wàññi fitna yi te yéenante jàmm lu waay yéene sa morom lu waay yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. ndoxu siti yi moom ak hémorroïdes yeeg yooyu suñu borom dénk na la ci xam-xam dañu koy tëbandi ndax man xam naa la ci li nga xam ne nag mooy góor gu néew kartan gars yi moom waxat naa la ko fii benn jour ni la gars yi moom ci WhatsApp bi la ñuy ne ku quitté ñu naa saxaay teel na de doo leen toog ba ci kanam. waaw lal yi xaw a géey lool. xam nga mbay am na butéel boo xamante ni ñoo ngi ko fi wax keng gaa yaa ngi ko fiy jëlee ñi nga xamante ni ne dañoo xaw a doy waar ci seen néegu sëy nañ ñëw jël ko butéel bi soo demee booy waaj a tëdd soo ci amee juróom-benni guux mbay maxi bi du balaa miita du sotti de dina metti lool barke borom Tuuba moo tax ma ne la ñu bari nañ ko fi ñëw di ko jël si ab butéel la boo xamante ni ne kekk lay def ñu koy woowee keng maanaam daal ku ko yor bu la neexee fàttu timis déggoo li ma la wax butéel boobu kay su la neexee fàttul gee su la neexee léegi ki nga xam ne tële daf ko dab ndax léegi daanaka nit ñi lekk géeg yooyu ak yenn yi moom lañ ko jiiñ ba toog ki tële dab ndax mën nga ci dara. waaw koo xamante ne daa tële nag ñaari façon mën na ko am mën naa am xëy na da ko dab
wala ñu liggéey ko xanaa xamoon ne nit it sëriñ si dañuy liggéey nit ba nga télé dootoo mën dara. am na ñoo xam ne dañuy yor ñaari soxna benn soxna bi liggéey la ba soo demee ci beneen soxna bi doo fa mën dara waaye soo ñëwee ci moom mën dara sëriñ si dañ koy def te ay secret la ak tegtal yoo xamante ne sëriñ si ñoo koy liggéey waaye dama naan man du ma def nit lu bon waaye ku ñu def lu bon soo ñëwee ma dindi ko képp koo xamante ne daa télé soo ñëwee su ma ko xoolee ci seetum dërëm ba mu won ma yoon wa mu won ma sarax ya ca jëm dinaa la liggéeyal ba yaay gën a tee aay. jigéen ji nga xam ne day sëy lu yàgg jafe-jafe la ñuy dund ci biir kër yi ñàkk a am doom. waa ñàkk a am doom mbay maanaam ñaari façon da koy def ba tey ñàkk am doom mën naa am judduwaale mën naa am faru rab it da lay téye ba doo am ak ki nga xamante ne mooy sa borom kër doom loolu day am waaye nag su fekkee da ngaa ñëw ba ci man mën naa doon ci ku góor ki mën naa doon ci ku jigéen ki waaye faru rab bu dee faru rab la ci benn fan laa koy dindee ci sér bu weex popeling bu weex bi yoo xam nga sér yi may wax yàgg nga fiy ñëw loolu foofu laa koy wàccee wax la sarax ya nga xamante ne moo ca jëm faru rab bi dinaa la wax leen weexalam du ma ko laal ndax lu jëm ci loo xamante ne ay faru rab la ak loo xamante da ngaa war a am doom mu doon ci lu baax génneel ma sarax ya ma liggéeyal la soo gisee résultat demal ma dem nañ ñaanalante. baax na joxaat nu numéro téléphone bi ñi nga xam ne ñu ngi nii seetaan di nu bàyyi xel numéro téléphone bi mi ngi ci suufu écran bi noonu ngeen di gis. waaw maanaam sama numéro moom benn numéro laa yor comme ni ma la ko waxee sànq rek 77 la 984 31 22 77 984 31 22 saa yoo ma jotee alhamdulilah soo ma jotut jot ki nga xamante ni ne moo nekk ak man rek mu jeex ta Serigne Saliou Diouf Mara moo ngi nekkee Touba Tawfekh Bousso terminus tata ligne numéro 3 ku fi ñëw rek boo laajtee daañu la teg ci yoon nga ñëw ba ci kër gi ana lan nag ngay tëjee say kàddu. xanaa santaat rek di nuyu ñëpp rek waaye nag li nga xamante ne moom lay ñaax sénégalais yi mooy doomu aadama daa war a jóg ci boppam aar boppam ndax ñun lépp lu ñu mën dinañ ko def mënuñu lépp it nag waaye lépp lu ñu mën dinañ ko def luñ mënut duñ ko def dañuy liggéey lépp nag loo xamante ni ne xool nañ ko ba ci seetub dërëm ba mu leer ñu dinañ ko ci def waaye daal li ma la mën a xamal mooy wax di ci yàlla sëñ Saliou daal a ngi fi demul toxuwut ret demul fenn maa ngi fii ma nekk di liggéey ci lu baax di def lu baax du ma def lu bon képp koo xamante ni nag yaa ngi dégg sama kàddu yaakaar ne soo demee ci sëñ Saliou di nga féewale nit ak nit wala ma liggéey loo ko lu ci lu bon taayel bul ñëw ndax soo ñëwee du ma la liggéeyal te du ma la recevoir du ma dox ci lu bon du ma dox ci lu tilim du ma liggéeyal nit dama feewale nit ak nit du ma la liggéeyal nit ci dara waaye ku ñu def lu bon soo ñëwee ma dindi ko suñ la liggéeyee soo ñëwee ma dindi ko ñu liggéey la nga dof soo ñëwee ma dindi ko ndax loxoo ko def loxoo koy dindi sëriñ ba na mu def ba génnee sarax ba liggéey la lu bon man noonu lay def génnee sarax ya dindi lu bon la noonu lay def du ma def lu bon damay dindi lu bon ku ñu def lu bon soo ñëwee ma dindi ko waaye du ma def lu bon lu baax laay def maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di sant mboolem képp koo xamante yaa ngi ci kër gi ak ñi ma xamante ni ñoom laay àndal ci programme bi ku ci mel ni Sëñ Ndongo maa ngi koy sant bu baax ak Sëñ Bolle ak suñu mag bii nga xamante ni moom lañ fi nekkal muy Sidna Ali Ngom di nuyu soxna yi sama aawo soxna Ndey ak sama ñaareel soxna Jaara ak sama ñetteel soxna Jaara maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. sëñ Saliou Diouf ñu ngi lay jaajëfal bu baax di am comme niñ ko waxee woon rek mbégte kontaante ñëw fekkoon si la fii Touba Tawfekh Bousso ñëw séq ak yow waxtaan wu yaato yaato daanaka boo xam ne day ñeel sénégalais yi ci seen wàllu dundin ndax itam sunu dund ñun dem ci sëriñ di ñaanlu di dem ak a ñëw da ciy baax waaye ñaanlu ci lu baax ngir gën a ubbeeku ngir gën a mucc ngir gën a am kaaraange ci domaine bi nga xam ni moom la ñu yàlla suñu borom nattoo ñu nekk ca muy ñu nekk ci biir kër yi di sëy muy ñu nekk ci bërëbu liggéeyukaay yi muy ñi nga xam ni dañuy dem ak a ñëw ci wàllu commerce ak lu mu ci mën di doon loolu moo taxoon ñu ñëw fi pour waxtaan ak yow ci jafe-jafe yi nga xam ne nit ñi ngi koy am ci seen digganteeg yenn ci ay doomu aadama ba ci ñi nga xam dañuy am wér-a-dig yaram kon ñi ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal jàmm di ko ñaanal sa njaboot di ko ñaanal bépp sénégalais rawatina mboolem foo xamante ni bii jullite nga fa ñi ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam di la jaajëfal sama caméraman macha allah nekk ci image bi ñu koy jaajëfal bu baax a baax.